أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله خير بني بصر وعلى آله وصحبه شوي رضوان وتمكين بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نونغلين دي نيو di leen siyaara di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xaadim rasul di leen ñaanal jàmm ak tawfiix te di ko sàkku ci yéen ñu dellusiwaat tey nag ngir dafa séenee waxtaan ci wàllu góomi biir yi lépp loo xamee ne aju na ci estomac aju na ci ulcère aju na ci gastrique ba ci cancer bépp xeetu góom buy laal biir wala xoosu wala dagg-dagg mooy sunu waxtaanu tey ci wàllu wér-gu-yaram bala ñu koy tàmbali ma am lu ma bëgg a jiital tamit mu jëm ci wàllu ñu doon laaj wàllu feebaru res yooyu hépatique ak xeet bu mën a doon ak lu jëm ci wàllu kër nit ki nan lay mën a fexe ba wattandiku feebar yi su ko feebar yi dalee nan lay mën a fexe ba mu wér ci ki yor ay soxna wala ki yor soxna wala góor rek gu am feebar boobu li doon fàttali tamit ci wàllu ñaam jafe-jafe deret mooy gerte kem googu ma doon wax lu ci am solo la ci loolu sax dana indi benn téere buy jàngale ci wàllu garab yi ngir ñiy gëstu mën a dem wuti téere boobu fan yi yëpp ñu ngi doon jàngale ci wàllu gerte ak li ci aju moom tamit téere boobu tamit am na lu mu wax ci wàllu gerte muy téere bu am solo moom laa téye nii waaw téere mi ngi tudd Kasfu Rumus fi bayaanil ahsaab Kasfu Rumus fi bayaanil ahsaab moom la téere bi tudd moo nekk nii waaw ñu bëgg a gëstu lépp luñ fi wax rek xam-xam la dañ koy jàng soo jàngee ba noppi nga pratique ko mooy nga tatbiq ko mooy nga appliquer ko ci biir appliquer ko nga jarbu ko mooy expérimenter ko mooy lu ci nekk nga essayer ko natt ko ba xam lan la ci biir natt googu yeneen xeeti xam-xam mën nañ cee juddoo yoo xam ne nekkul ci téere waaye ci biir jëfandikoo bi nga ko doon jëfandikoo ci la xam-xam yu bari soxi ko loolu mooy li yaatal xam-xam te loolu sax mooy dëgg-dëgg xam-xam téere yi ab échelle bu ñuy jaar la ngir yegg ci lañ bëgg téere bi gis ngeen ko Kasfu Rumus fi bayaanil ahsaab kuy gëstu téere bi nga dem lijjanti ko parce que wax na ci wàllu faj yu am solo du ma ne nag téere bi li ci nekk lépp wér na waaye li ci ëpp lu wér la donte njuumte moom kenn du ci mucc waaye li ëpp ci téere bi lu wér la waaw lu wér la li ëpp ci téere bi moom lu wér la ndax fekkoon na muy lu ñu jaar bu ba noppi fekkoon na muy borom xam-xam yu mag yi tamit saxal ko waaw waaye téere bi moom li ci ëpp bu doon téeméer la 99 yi moom wér na lu wér la kon téere bu am solo la muy wax ci wàllu faj mi ngi nii kitaabul ahsaab Kasfu Rumus fi bayaanil ahsaab Cheikh Abdul Rasaq moo ko def ma nga dëkk Algérie mooy Aljazair waaw Aljazair moo ko def Ibnu Ahmad moo def téere bi léegi moom lan la wax ci wàllu gerte moom dafa am lu mu wax ci wàllu gerte moom laa bëgg indi tey bala may dugg ci yeneen thèmes yi ci des xam nga nit ñi baat yi
gàncax yi dafa am ay cosaan, am ay famille, am ay groupe. moo tax léegi nga bind benn baat ku ko xamee wutoon baat boobu di ci amul jaaxle, fekk ne daa war a gëstu ci xam-xam. benn baat dañ koy indi muy tekki lu bari, tënk garab yu bari. nit nag mën na indi benn garab indi baat boobu, yow mi ko xamul nag yaayam jafe-jafe bi. waaw ndax xeeti doom yi muuru yëpp ci gàncax man ngaa fekk ñu bool leen benn baat jublu ci way muuru yëpp, comme ni mu amee ci sëb yi, amee ko ci dugub yi, amee ko ci yeneen way muuru yi. moom nag lan la wax ci gerte moom mii. waaw xam nga gàncax dañoo am ay xeet di ay xeet. mi ngi nii téere ba am solo la, ñu ko bëgg a soxla mën nañu dem wuti ko. li mu wax ci gerte lu yomb la, moo di ne dafa ne gerte dafa bokk ci gàncax yi meññeet yi nga xam ne dañoo am ñaari nature. waaw benn côté bi dafa tàng, benn côté bi dafa wow. nature am na ñaari nature. soo gisee fu ñu bay gerte lu yàgg muy rey suuf si, loolu la. gerte foo ko bay lu yàgg rek mu yàq suuf si. moo tax mag ñi du naan bay, dañ koy bay fii ëllëg ñu bay ko fële, mooy tax du gaaw a yàq suuf. mais foo ko dëkkee di ko bay benn côté, suuf soos moom day gaaw a dee, day gaaw a nekk joor goo xam ne dootul man dara, day dem ba boo jiwee sax boo tudd sax. waaw mu ne gerte lu baax la ci mbàq mooy mbuus gi ëmmu ñam wi, dañ koy tudde estomac. baat bi dañ ko jël jox ko tawat si lañ jël jox ko turu mbàq. al mi'da mooy estomac, dañu jël tawat yi nag tudde ko estomac, waaye mooy jëmi mbàq gi rek, kooku mooy estomac. lu baax la ci mbàq mooy mbuus gi def ñam wi, da koy nooyal, da koy defar ba mu baax booy jëfandikoo gerte kemb, gerte caaf, ala kulli xaal. lu baax la ci wàllu foie muy res. waaw da koy dëgëral, day dëgëral, bokk na ci meññeet yi dëgëral res foie ba nga xam ne yenn feebar yi mën na koo bañ a gaaw a gaar. bokk na ci yi koy raxas nga xam day tax mu day raxas res yu ba mu set, moo tax gerte lu baax la ci res. loolu moo nekk ci téere bi may liir, bokkut ak yéen doon jàngale nag fan yii yëpp, waaye li moom ci téere bi la nekk. waaw ginnaaw ba mu wéree nag bokk na ci yi wutal res yu ay yoon yu deret yi gën a mën a jaar pour tourner. waaw da koy ubbi fenêtre yooyu res am moom la gerte di ubbi. waaw day tax res yu am ay fenêtre yoo xam ne deret yi day mën a jaar ak a jàll, da koy ubbi. waaw bokk na ci yi nooyal biir. waaw biir léegi soo am day lekk dara ba noppi mu mel ni day jaxasoo di tàng, biir bi di tàng, nga xam ne fonction bi biir bi newoon day sensé automatiquement, muy dem di naan ay garab. wala biir bi mel luy lakk, li ñuy tuddee hamadul mi'da, mbaq gi mel luy lakk, mel luy jaf ci biir, mel luy tàng, ba li mu lekkoon mel luy yéeg ko wàcc. booy lekk gerte day dindi loolu. waaw bokk na ci yi raxas dënn, bokk na ci yi raxas ay xëtër, mooy arria yooyu gerte da koy raxas. waaw dënn yi tàng wala muy yuux wala muy diis, gerte da koy dindi. waaw loolu ci téere bi la ne. kasfu rumus fi bayaanil ahsab ci la nekk. waaw téere bi jaarale nañ ko mbooleem bibliothèque yi nga xam ne yëpp dañuy gëstu ak di def ay diraasaat te ay borom xam-xam di ko def. kon téere bi mën naa ne 99% yi dafa wér. loolu laa doon dolli ci wàllum gerte.
bokk nag ak xam-xam yi ñu ci xam ñun fii Sénégal ak yi noonu jàngale fan yëpp dama ko doon dolli ci gerte gi rek moom téere bii. gàncax yu bari tamit jàngale na ko téere bu am solo la Kashfu Rumus fi Bayaanil Ahsaab. ok loolu mooy liñ bëggoon a dolli ci wàllum gerte. ma ñëw nag ci wàllu garabu kër yi. waaw nit ki yor soxna am problème boo xam ne buy sëy ak soxnaam day gaaw a yëg boppam te muy feebar. waaw loolu wala sàkkaraam day yéex a taxaw awraam day yéex a taxaw. waaw wala daa yëgul dara. waaw yëgul dara daa dem ba yàgg mu doon yëg ba yàgg yëgatul dara. ay feebar koy def ay jàngoro koy def du ay rab du dara. am na ay yoon yu bari yu ko nit ki mën a saafara nga xam ne day jël ay meññi jëfandikoo ko yooyu wér. garab yi bu ko yàlla saxal ci suuf si pour nit ñi mën cee dund la man cee faju. ba yàlla tabaxee suuf si ba tey yónni aadama fi la yonent yàlla aadama fekk garab yi ñu ciy faj ba sunu jonn yàlla tey jii mu nekk a tibbul asil mooy faj bu cosaanu boo xam ne moo jiitu mboolem faj yëpp te faj yëpp ci kawam la ñëw sës. koo xam ne dangaa yëg ne li la yàlla dénkoon ci wàllu góor dafa manqué dafa néew wala danga koo amatut dangay wut lem piir wax ma nag lem yi ñu jaay nii ne waaw lem piir nga gëstu ba xam ne lem piir la ndax garab pour mën a faj dangay jël la baax waaye waxuma lem yi ñu jaay ay 3000 kii yu kenn xamut. waaw lem piir bu ngeen demee ci jaaykaay yu mag yi am na fa dañ koy jaay lem piir. defe naa am na benn jaaykaay bu ubbi fii ci Touba ci wetu pale Njuga Kebe am na lem piir foofu am na lem piir ku ko solo nga dem foofu ak yeneen barab yoo xam ne xaj na am na fa waaye foofu moom am na lem piir. waaw maa fa demal sama bopp ba gis ko jënd ko defar naa tamit ay garab yu bari boobaak léegi am nañ lem piir ak yeneen barab bu ko am rek. waaw nga wut liitaru lem piir moom ngay wut liitar ngay wut ci lem piir. nga wut xasum senjeñ takk yi ñuy jaayee 200 nga jënd ci ñaari takk. waaw bu fekkee amoo ko koy jaay danga am xas mi wut ci juróomi maanaam ndax takk bu ci nekk day def ay bant kon wut ci juróom-ñaari bant ca xas moom mu ñuy xas def ko ay bant mel ni ay socc noonu wut ci juróom-ñaar. bu fekkee ren yi la wutal juróom-ñaar yoo xam ne ren bu ci nekk mën naa guddi nii. waaw mën naa guddi ni sa loxo bii tàmbali catu baaraam bi ba fii juróom-ñaari ren wala juróom-ñaari bant yooyu ñuy xas ci seen njeñ bi. xasum seen njeñ moom nga baxal ko ci 2 liitari ndox natt 2 liitar def ko ci togg ko ba mu des 1 liitar nga xend ko ba mu set ba mu des ndox mi kase an 1 liitar la nga jël liitaru lem bi nga sotti ko ci tegaat ko ci taal bi te di ko contrôler balaa tuuru. bu dee gaas nga wàññi ko bu dee matt nga wàññi ko. loolu nga toggaat ko togg ko ba mu des liitaru lem bi ba mu fi mu ne wóor na liitaru lem bi doo ko ci des nga teggi ko bàyyi ko am sedd nga def ko ci defukaay. saa boo lekkee jël ci digg kaasu 8 bu fekkoon da ngaa demoon ba yëgatoo dara balaa liitar bee jeex nga tàmbali koo yëg. bu dee da daan gaaw nga xam ne ngir feebar la mu deñ. lu baax ci wàllu kër la te am na yeneen xeeti feebar tamit yu mu fajaale dama cee tudd boobu rek. loolu benn composition la boo xam ne mën na koo def te lépp di lu naturel. waaw ay mbooloo faju ci 2 takk ci xasum senjañ wala reen yi
nga baxal ko ci 2 litres yi ndox di ko togg ba mu des 1 litre nga xent ko ba mu set nga jël litre lem piir boobu nag moo jël lijjanti ci nga sotti ko ci toggaat ko togg ko ba mu des 1 litre bi nga di ko jël par digg kaasu 8 saa boo lekkee ba noppi lu ko gën ci garab kër yi bariwut waaw. bokk na ca tamit nga wut doomi naajo man nga am 1 kilo sa 2 loxo ci xot nii ci basaab bu weex waaw sa 2 loxo nii ci xotti orange sa 2 loxo nii ci bisaab bu weex genn waa liibaru mboq genn waa liibaru pepp tey bu ci def ceeb yooyu nga boole ko def ko sunguf di jël kuddu suba kuddu ngoon di ko booleeg kaasu meew boo mun kaasu meew nga koy booleeg laax bu sa ndox manqué woon dana mat bu fekk daawoo yëg dara danga ko yëg bu sa yaram amoon ay virus dana ko rey bu amoon ay saan dana ko rey boo doon lekk du gaaw a rees dana di rees te lu baax la ci wàllu colon tey moom doo ci boole ceeb mboq ak pepp rek ak bisaab boobu nga ci indi bu dee ne ki nga xam ne dafa bëgg régime nga xam ne daa bëggul di xiif te bëggutu lekk lu bari da ciy boole xotti banaana bis bu ci naanee kaas luy des ci bis bi du xiif du bëgg dara te teewut mboolem xeeti ferñeent yi mu doon soxla ci ñam yi day nekk ci sunguf soosu kon lépp mi nga aju ci garab ci xam nan lañ koy defee da ngay jël benn composé rek képp nga mën ko def ay façon yu bari yu bokk te benn bu dee du bokk ak morom ji kon ki am doomi naajo kilo am 2 loxoom ci xotti orange am 2 loxoom ci bisaab bu weex genn waa liibaru mboq genn waa liibaru pepp mu defar ko sunguf di ko jël kuddu suba kuddu ngoon ci kaasu meew wala ci laax mbooleem li yaram mi manqué woon dana ko ci def te bu doon seere bu yàggee seeres day deñ bu ko toppee bu doon bu lekkee du rees day gaaw a rees bu doon daa muututu nelaw lee mu tàmbalee nelaw bu doon ndoxum yaram dafa manqué ndoxum mandiyum da koy dolli ba mu mat sëkk bu doon daa amul soxla ci jigéen ñi dana am soxla ci jigéen ñi bu dee ku bëgg régime nag nga xam ne daa bëgg a wàññi li muy añ ak li muy reer su boobaa da cee dolli xotti banaana képp bu ko ca defee bu ci naanee benn kaas dootu du soxla añ du soxla reer day suur xotti banaana sa 2 loxo nii ci xotti banaana yu wow benn bu dee dana la doy 2 bu dee la doy lu xotti banaana yi gën a bari mu gën a gaaw laa risibloo pour ngeen bàyyi ko xel marché baa ngi comme neex ma ngaa dem jënd nga def ku ko jot nga jottali ko kaneen waaw ki nga xam ne añ ak reer da koo sonal ndax day yokk yaramam mu bëgg régime composé bii lay jël doole ca xotti banaana 2 loxoom lu xotti banaana yi gën a bari régime bi gën a bés bu ko defee reer naan ci guddi keroog du soxla reer bu ko defee reer naan ci bëccëg mën naa bañ a soxlaañ day suur te nag ñàkk lekk gi mu ñàkk lekk du feeñ ci yaramam ndax composé bi dafa am ay fer ñam yi mu waroon lekk mi ngi ci waaye xotti banaana yi mooy tax du xiif benn kaas dana ko ci doy waaw te xelam bu yàggee bu fekkee daawul nekk ci jigéen ñi dana ci ne lii rek la moo tax ki bëgg a yar boppam sax daa war a fexe xam ñam yi mu war a wattandiku ak ñam yi mu war a jëfandiku ndax am na ñam yoo xam ne boo koy lekk mënoo fexe ba sa xel mi du nekk ci jigéen ñi waaw kon soo ci bëggee mucc ñi yàlla dogal ci dogalam ñuy fooy seen bopp dafa am ay ñam yu ñu war a wattandiku am ay ñam yu ñu war a jëfandiku waaye pas nekk fii ñu naan la araba la ko def ak déedéet nit mën nay fooy bopp rab du ko def nit ay wéradi la bu am wala nit ki topp bakkanam wala nit ki amee feebar bu koy puus ci loolu ndoxum siiti sax mën na ko def nit muy ruux ci sa yaram wi kon su boobaa day am ay lekk yooyu xàmmee di ko lekk ak yoo wërta lekk lii rek la waaw kon garab yi kër yi loolu defe naa ne mën nañ ko cee joxe ku ko def gis njariñ fi ma wax te nag composé boobu ki ko def
lépp lu yaramam doon soxla ci xeetu ñam yi dana ko am ci composé boobu lu baax ci mag ñi la nag rawatina mag ñi waaw. bu dee ci wàllu garabu kër yi soxna yi mooy lem googu moo waxoon waaye na doon lem piir boo ko toggee noonu ba togg ba ñor boo ko jëfandikoo gis ci njariñ ndax day dem ba fet feebar bi ki amee feebar bi nga xam ne feebar bi moo tax loolu mënta ne xam nga léegi day ko xam day am problème ci wàllu néegu sëy nga dem ñu jox la garab boo xam ne automatiquement la loolu faju la daf lay gën a rey moo ko dorogo yam da ngay dem faju léegi bitéel boobu ki ko defar mooy composé lem boobu ak seen njëñ boobu bu mu ko def benn yoon bàkku donte gis na ci résultat na koy topp waaw bu ko defaree bu jeexee mën na koy defar waxtu wu nekk ndax ak dund la garab la dund la bu ko tàyyi dootoo aajowoo dara ci yii nii ba ci lakk xaalis bu baree noonu yii rek la waaw. ci wàllu hépatique B wala feebaru bu mën a doon nit ki dafa war di jëfandikoo gàncax yi tax res yi di mën a raxasu di mën a set di mën a denc deret ji di ko mën a filtrer di ko analyse ay ñam la. faju nag bi ci gën mooy fajoo garab gàncax pas fajoo ay sinistrik kimiyaaw yi xeet yooyu faju moom garab a ci gën waaye day aju ci xam gi ak xam nañ koy defe ki bëgg fuwaam di set waxtu wu nekk wala dafa am hépatite bañ mu gañe ko war na jëfandikoo suyu jinjeer na dem jënd jinjeer ca marché ba 100 grammes mu baxal ko ci mu fayate ko togg ko ci litre ndox bam ñor mu xent ko ndox moomu na fejate 3 doomi laaj tàbbal ko ci su xëyee xele ci nugal ko xele ci kaas jël tuuti li ngoom paccal ko ci naan par benn kaas suba teel mu nettoyé le foie bi te rey virus yi te boo ko defee noonu traitement day dem ba feebar bi da daloon par bi day wér. bu ko neexetee mën na wut xobi saab-saab xobi saab-saab bu xëyee comp ci tuuti def ci kaas togg ba mu ñor mu xent naan. bu dee koo xam dafa dem ba hépatique bi xaw koo gañe suba dimmi xobi saab-saab bi ci boppam mu lay dëbb ba mu nekk sunguf lu muy lekk lu ne mu comp def ci lu muy lekk lu nekk mu comp def ci hépatique boobu day wér bu fekkee demagul nag ba gañe ko waaw parce que léegi nga am feebar di ko téye ba mu gañe la loolu kenn du ko def feebar dañ ciy teel a jug même ki amul feebar bi bañ mu dal ko même si jinjeer ba bu ko dee def du ko dal même kiy jëfandikoo saab-saab bi du ko dal kiy jëfandikoo bisaab bu xonq bi du ko dal kiy jëfandikoo buy du ko dal kiy jëfandikoo siyu daqaar du ko dal yii yépp nag ci nga koy jëfandikoo ci ni ko yàlla bindee te bañ caa dolli dara waaye defar si buy lu ne nga dolli ko ci dem ca marché ba lu ne nga jënd def ci si buy bi suukar yàpp ne yaa ci nekk amul benn njariñ buy dañ koy naan noonu jàmb ak ndox naan daqaar jàmb ak ndox naan waaw bisaab xooj ak ndox naan amul dolli laneen bu dee koy faju ak kii dund ñëpp ci yam waaye defar ab si xeetu guub bu ne nga def ko ca ak neexit moo fa nekk waaye garab nekkatu fa ak neexit moo fa nekk mais dund nekkatu fa ni tey faj boppam de waaw ku topp sa neexitu lor yii doo wér te moo ne yooyu benn naqariwu ci daqaar naqariwut buy naqariwut bisaab naqariwut waaw fii ngay gis ko wànneen tuufaay bu ne mu tuufoo ko te moo ne bisaab bu xonq baa ngi nii bu ko xoojee képp tuuf ko ci bëri wane ni dana wér te du fa bàyyi jàngoro te depuis ay téeméeri at ñu ciy faju ci loolu dañ ko fee baax nga wut bisaab boo wànnee ne nga tuufoo bisaab bu xonq bët bi du yàqu te wane ni dana wér waaw ni tey faj boppam te itam ki amee problème mu foie boobu
war nay jëfandikoo lu mel ni amande mooy li ñu tuddee mandorla ci italien yi mooy li arab di tuddee lawsu grain boobu doonte da ngay xel jël ci ñeenti doom ku koy saxal bët bu set dana may doole res yi ba mën a filtrer deret ji dana ko may mu mën a segg diw gi bokkut yépp ci yaram wi mën koo dégager dana tax mu mën a jël diw gi ko arrangé te am na yeneen nag waaw am na yeneen i njariñ yu ci nekk moom amande boobu moom la ñu tuddee lawsu waaw grain bu am solo la waaye desu jël lu ëpp même nga jël ci juróom-ñaari doom xooj ko ci ndox mu fanaan nga xëy nga naan ndox mi bu doon da ngaa naqee dara lee mu deñ bu doon da ngaa mënta tuur ndox lee mu deñ bu doon sa yaram dafa manqué ci ay ferñeent wala kii loolu day deñ ci xooj ndox mi naan ko rek te boo naanee ndox mi sax man nga jëfandikoo garambaay ga lu baax ci nit la bokk na tamit ci yi yokk deret waaw bokk na tamit ci yi yokk deret waaw lu baax la ci nit te bokk na ci yi yokk deret waaw bokk na ci yi yokk deret di jëfandikoo sëpp ñu xonq ñi ku koy jëfandikoo doo manqué deret te nga am deret ju baax dana tax res yi du gaaw a feebar sëpp ñu xonq ñi nga di ko dunde ak di ko jël ci lu la yam ak naan nga xëy suba jël sëpp ñu xonq def ko ci ndox mi ngay naan di ci yendoo cee naan bu demee ba jeex nga defaraat bu yàqoo nga sànni lu ko gën ci tànk yi metti yi dal nit ñi ndax deret ju ñàkk yegg wala tànk yi di ruux wala muy tàng ngir deret ju ñàkk yegg loolu day deñ wala seeram yi tàng ngir ne deret ji dafa am jafe-jafe day deñ sëb ñu xonq ñi nga xoj ko di naan ndox mi kon jëfandikoo ñam mi moom waxaaliwuma ko nakoon tamit resu nag di ko jëfandikoo bokk na ci mayee deret resu nag bokk na ci mayee deret tàndarma bu ñuul bi nga xam dafa dem ba ñuul waaw tàndarma dafa bari ay couleur mais bi ci gën a ñuul boobu day mayee deret yépp ay mayee deret sa waaye boo rawat na boobu waaw ak resin bu ñuul bi tamit day mayee deret nakoon tamit xeetu nenu ginaaru kër waxuma ginaaru élevage de nenu ginaaru kër ginaaru yàlla yii dàq jàpp waxuñu ne day mayee deret rek nga dem jël ci lépp benn rek doy na waaye bi dàq mayee deret nag mooy nenu kaay nga xëy toj ci benn rek naan ndee ko def rek saa boo xëy tooyal benn naan nga xool waaw kon ki bëgg na tawaaye foam wala maamee tawat yooyu nay jëfandikoo si junjëre boobu ma waxoon 100 grammes mu baxal ko ci litre ndox di ko jël par kaas bu yem te na fejate ñett doomi laaj def te kaas bi mu xel war koo naan bu ko nugalee na ci paccal tuuti lingom waaw kum neex mën ko def bët bu set kum neex par ñaari fan kum neex par ñetti fan waaye suba teel lay doon kon foofu lañ koy tënk bu dee jafe-jafe wàllu tuur ndox yi ki nga xam ne buy tuur ndox day dagg-daggee wala buy tuur ndox day tàng wala muy am nget feebar yu baree koy waral naq bi mën naa taq tuwooyu ndox mi jaar diggéen mën naa xat rein yi mën naa am tuuti jafe-jafe ba dootul mën a segg li war a ñëw ndax 20 secondes yu nekk day toq benn toq su mbuus gi feesee nga yëg ne saf ngaa tuur ndox ci automatique bi ko yàlla bindi tilqaa yi boobu yàlla def nga dem tuuri ndox léegi mën nga jël benn dosage gu tax rein yi dootu mën a segg loolu fee day bàyyi ngay tuur ndox lu tàng jër mooy ngay saw lu tàng jër wala booy tuur ndox muy metti wala muy xasaw wala nga tuur ndox ba nopp mu ne fa di desaat ak yu mel noonu feebar yi koy waral yu bari la damaa tudd noonu rek yëmul rek ci naq bu yëmul ci naq bu taq yëmul ci tuwoo yu xat yëmul ci rein yooyu am na yeneen ñu koy def yëmul rek ci prostate waaye ki koy faj nan lay def dangay dem nga wut pakku lëg bari waa na tey garab yi ñuy jaay ne tubaab yi ñoo koy defar nit ñi naan garab ya baax na
pakkulëg dong lañ def ci garab ya luñ la mën a wax boo ko vérifié moom nga ciy fekk te ñun pakkulëg bi mi ngi fii Sénégal ne xas ci àll bi nekk ci taatu garab yi bari lool kenn amu ci soxla am na ay ñu tuddee docteur sans frontières yi ay xeeti société yoo xam te dañoo beru di jaay seeni garab bopp li ñu dem di ko jënd ne garab yi daa baax donte seer na seen garab yooyee la ca baax pakkulëg bi la moom rek lañ ci def pakkulëg mbaa li ñuy tuddee kooyu naar mooy bi gudd nii am périsol bi naaru bët yooyu rek lañ def ci garab yi pakkulëg boobu daaw docteur yi nekk Russie te gën a xereñ ñoom dañ koy door a trouvé moo tax ñoom léegi sax docteur yu mag yi ñoom dañ ko tudde dahabul aswad wurus wu ñuul lañ koy tudde ndax riis gu mu riis ak baax gu mu baax léegi seetal ñun Sénégal kañ lañ ko amoon noonu ak suñ réew yi pakkulëg nga xam ne day bari ci taatu garab yi boo demee jumaa jo ñu jaay la ko xoolal li muy faj lépp day tax ngay mën a nelaw waaw day rey ay virus di dindi ay tooke ngay mën a tuur ndox muy faj feebaru foprom yi feebaru tuur ndox yi yooyu yëpp ba noppi ñu bakko fi waaw te am na tey ay kuréel yu bari léegi yu nekk ci dëkk bi boo demee ñu jaay la ay garab yu baax yoo xam ne bokk garab kër docteur yi te ñoo yem mais ñoom dañoo beru du ma tudd ay tur garab yooyee comme neex mën nga koo jël nga tàppe ko ci internet bi pakkulëg dong la lay génneel képp lañ ci def la ca baax lépp loolu la lañ cey waxa lépp day tax nga mën a sëy day tax nga mën a nelaw ak day tax nga sabar rek pakkulëg ba dong la te pakkulëg mi ngi fi waaw demal jumaa ji nga jënd ko pakkulëg mi ngi nii boo demee jumaa ji ñu jaay la ko mi ngi nii boo xoolee mel ni day oyof toll mel ni aw dénk waaw day ñàpp ci garab yi ak di sax taatu garab yi boo demee ci àll bi neef day bari lool jumaa ji képp boo demee ñu jaay la ko mi ngi nii pakkulëg ok waaw nga jël ci 100 grammes nga baxal ko ci liitaru ndox di ko naan par kaas gis nga ñu amee feebaru wet feebar yii bañ àgg ci nar leen opéré léeg-léeg sax seen yaram du may ñu opéré leen ndax dañuy néew doole wala feebaru biir dañoo jëfandikoo pakkulëg bi man fii ma toggal naa ko ay nit ba tàyyi ñu wér te docteur yi pare woon nañ ci ñoom buñ seetaanee vidéo bi dañu ko gis ñu baal ma nag damay leeral rek ndax waruma ko woon a wax waaye ay nit faj nañ ba tàyyi ñi ngi koy dégg ñi ko dégg ñëpp képp ku ci faju te gis vidéo bi jubluma ci lu dul leeral nit ñi pour ñu mën a xam fi ñu teg seen tànk waaye faj nit di ko xam sax jaaduwut faj nit di ko wax jaaduwut waaye damay leeral nit ñi mi ngi nii fii ma dëkk am na ñu ci faju mi ngi nii pakkulëg garab yu bari ci kër docteur moom lañ ci def mi ngi nii sa naturel nga peese ci 100 grammes baxal ko ci liitaru ndox di ko jël par kaas yi ñi ndike boo xele ba mu waaj a fees rek nga koy jël suba ngoon kaamee jafe-jafe tuur ndox day dagg ak du dagg ak daa tàng ak tàngut ak daa xesewut ak say wet day metteeg yooyu yëpp nga di ko jël dangaa mënta nelaw ak def ko rek 100 grammes ngay baxal ci liitaru ndox di ko jël par kaas bu jeexee nga defaat ko mu faj jàngoro yooyu yëpp waaw traitement nag ba ca gën a néew mooy 3 weer bu dee da ngaa bëgg lu baax ak garab bu ñu la mën a jox rek waaw garab yi yëpp mën nga koo jëfandikoo rek benn yoon tàmbalee gis résultat bi mais bul jàpp ne wér nga de danga koy topp waaw danga koy topp mi ngi nii jigéen ñi amee jafe-jafe butiitu njurukaay yi wala bu ñu amee doom ay feebar di ci topp même rek wala bu ñu amee doom ay feebar di ca topp wala ba tey ñu am jafe-jafe ci wàllu naq mi ngi nii 100 grammes moom ngay baxal ci liitaru ndox nga xend ko am set
nga denc ko di ci naan bu jeex nga defaraat ko yomb na lool waaw. kawari mboq am na luy sëq ci kaw ñu koy tudde kawari mboq loolu tamit day faj mbooleem xeeti jafe-jafe tuur ndox yi ak tànk yu metti même pakkulo bi tam day faj tànk yu metti waaw nii day faj tànk yu metti boo ko jëfandikoo. kawari mboq itam boo ko dëbbee ba mu nekk sungu dangay baxal par kaas ndox di par kenn ku di ko naan suba ngoon ak bëccëg sax mais bu dee kii moom suba ngoon rek la mu faju. dama lim yi mais ñoom ñaar yi ñuy faj kawari mboq ak pakkul ak bu ma ko doon lim fii ba ngoon du jeex dama koy tënk noonu rek pour xam nit ñi xam ne lu am njariñ la te moo ne ak bari ci àll bi boo demee ci àll bi kenn du ko jaay léegi dañ koy jël nag dem defaraat ko dugal ko ci ay laboratoire composé ci yeneen garab def ko ay sachet ñëw di la ko jaay lu seer ngay naan rek te naan garab yi baax na de fekk na nday jaa ngi fii nga di ko romb suba ngoon doo ci am soxla pakkul ak waaw. li ma doon dool tamit ci wàllu ñu am jafe-jafe xol wala ñu am jafe-jafe res wala ñu am jafe-jafe prostate gis nga kafe gii lu ko ci gën bariwut boobaa nag jërut suukar wala bokk lu yem ci suukar waaye nañ ko tàngal nañ ko war a tàngale waxuma rek nga fekk ko jaay kafe ca mbedd ma nga jënd ko danga koy defaral sa bopp segg kafe gu saf kafe te kafe ga baax nga di ci am kaas suba bu la neexee sax kaas bëccëg kaas ngoon ndax kafe ñetti kaas yi bët bu set wàññiwul dara dana la musal ci canceru xol dana la musal ci canceru res dana la musal ci canceru prostate dana la musal ci canceru colon waaye bu mu ëpp bu mu yées lu mën a faj la café ci bu fekkee tàngale nañ ko war a tàngale nga naan ca lañ ca war a naan doo ko gis yii ma wax nii feebar yi doo ko gis lu wér la waaw. yii xam naa waxtu waa ngi dem ma ñëw tënk foofu danañ ci desuwaat lu gën a yaatu ma ñëw nag ci wàllu estomac yi ma doon wax ak góomi biir yeeg xeet yooyu tam sonal nit ñi li koy joxe moom bari na lekk yu wow yi lekk yu rees ak yeneen wala naan yu am yi ñuy naan rek tam bari acide waaw wala jël wenn ñam lekk ca loo ci warta lekk mu yàgg ci sa biir wala mu tàngoor wu jaaruwut mu xoos fa mu jaar waaw waaye boo xiifee rek tàmbalee lox boo lekkee lu weex sa biir am problème wala sa biir am ay góom wala biir mbaq gi xoos wala mu ami góom yooyu yëpp lépp bu mu ci mën a doon rek faju nuyu moom nii rek la wutal sa lem piir liitaru lem nga wut xotti orange local bi sa ñaari loxo yi ba mu fees dell ni nga ko def ba mu fees nga dëbb ko am nekk su nga def ko ci lem gi di ko jël kuddu suba bëccëg ngoon day faj estomac ak bu mën a doon waaw inseer waxi noppi waaw wala nga wut lem piir nga wut sa jinjeer 300 grammes nga dëbb ko ba mokk def ko ci lem gi moom tamit di ko jël kuddu yooyu ma wax kuddu suba teel kuddu bëccëg kuddu nga bel ngaa tëdd waaw naka noonu tamit meewum gëléem da koy faj day faj ulcère day faj estomac ak góomi biir yi waaw daqaar doomam yu sew yooyu ci biir waaw doomam yu sew yooyu ci biir nga saaf comme ki nga dëbb def ko sunguf di ko boole meew di ko naan day faj estomac day faj gastrique day faj ulcère ki amee estomac nag bi estomac bi sonal ko ba sonal ko parce que estomac fi ne buñ ko waxtaane woon bariwaana tawat yu ñuy tuumaal seytaane fekk estomac dong la parce que estomac dana àgg fa xam ne boo nooyee képp wala ngay wax gis nga bu ko oxygène bi laalee mën nga xëm bariwaana ku ne ci mbooloo jég-jég xëm kuy waxtaan ba yàgg mu xëm kuy jàng ba yàgg mu xëm ku dem ci xew ba yàgg mu xëm ñu naan dañ koo jàpp ak dugg na fii génn fi dara gaz bi mu nooyi moo laal estomac bi mu say liñ ci am ci kaa kenn xamul nu toll wala ngeen dafa dem ba estomac da ko jàpp mënut a yëkkati loxoom waaw ba ci ñu jàmban mbagg yi mbett yeeg yëpp wala wet yi wutal nen na bu wolof nen na bii
ñu wax nen bu wolof moom ngay wut mooy nen bii am ci réew mi du wolof sax ñoo ko tuddoon ndax am gi am ci réew mi tuddee bee nen bu tubaab ngir la ko tubaab bi daan wëree seen kër yi yëpp nen la mais nen bii baaxoo sax ci réewum Sénégal ci kër wolof yi wala ci àll yi ñu ko tuddee nen bu wolof nen garab boobu ngay wut waaw xarat boobu ngay wut soo ko wutee nga dëbb ko ba mu nekk sunguf nga wut meew bu lekkaran wala nido wala neew bu baax rek licence nga ne nekk meew bu baax soo xëyee nga baxal ñaari kaasi ndox ba mu bax nga tibb ak kuddu ci nenab bi sotti ko ci yëngal ko bàyyi ko nag bam dal bam nugg nga xent ndox mi ba ndox mi set ndox mi féete nee garambaay gi féete nee ndox moo mii nga xiiw ci meew mi waaw bàyyi ko ba mel lu tàmbalee way jëm ci way te wayut nga naan ko def ko suba ngoon fu estomac bi mën a toll fu gastrique bi mën a toll fu ulcère bi mën a toll day wér nga teel ko 2 fukki fan day wér lu gaaw la sunguf nen bi ngay jël bul fekk nag sunguf nga jënd ko demal wuti ba mu leenal lii nen la nga dëbb ko ni day faj boppam nga baxal 2 kaas ndox tibb ak kuddu sotti ci bàyyi ko ba mu sedd ginnaaw ba nga ko yëngalee nga xent ndox moom nga xiiw ci meew bàyyi ko ba mu mel lu teg mbàpp ci kaw mel lu jëm ci way waaw ndeysaan sama sang bu tedd ba moom noonu la ko daan waxee waaw bàyyi ko mu tàmbalee jëm ci way te mu loolu mooy xam-xam nga door koo jëfandikoo def ko suba ngoon da ngay wér te lu yomb la waaw lekk batanse day faj estomac lekk kaani xeeñ day faj estomac waaye nag lu yam de waaw ko amee estomac nag war ngay wattandiku naan bu am acide wala bu am gaz wala ñam woo xam ne dafa diis te manqué ndox wala pat yi war nga koy wattandiku bu baax ba wér ba pare waaye nag bi nga war a njëkk a wattandiku mooy suukar moom waxuma la bu ko jël waaye nag dee ko yamale ndax suukar saa boo jëlee benn quantité bi mënatoo faj estomac mënatoo faj gastrique mënatoo faj ci des kon da nga koy wàññi suukar si kuy faj estomac bëgg mu gaaw a wér ak garab gu ñu la mën a wax wàññil suukar ba faju ba pare boo ko defee rek daal di wér dem doxi say soxla waaw nii rek la ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex waxtu wee jot waaye kon ñu jël question yi fi nekk waaye fi ne waxtu yi moom xaw na sori kon suba danañ def waxtaan woo xam ne du am thème ngir ku am ay laaj bu fekkee xam nañ ko mu jëm ci wàllu faju ñu tontu ko suba incha allah ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp ak jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu